Sénégal asalaamualeykum weeru koor wi ñuy dëgmal njiitu réew mi ngi ci ñaanal umma islamique bi mu dugg ceeg jàmm génn ceeg jàmm muy weer woo xam ne weer wu nuy jaamu yàlla la te yàlla defal ñu ci jàmm ju bare bari njiitu réew mi dina inaugurer incha allah barab boobu nga xam ne ñi ngi ko tuddee musée di barab bu ñuy fàttalikoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttaliku jaar-jaaram ak ay jëfam ci nag teewaayu Ligue islamique mondiale. njiitu réew mi ci jàmm ji nga xam ne moom la ñuy sàkku fële ca Casamance mi ngi am mbégte ci déggoo gi ñu xaatim ci ndimbalu président de la République gu Guinée-Bissau di Umaru Sissoco Embalo waaye it di ci sargal le premier ministre Ousmane Sonko ci liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne moom la ci def. keroog ba mu teewee ci bis bi nga xam ne moom la ñu jagleel wàllu càmm gi njiitu réew mi nee ñaax na gouvernement bi ngir mu fexe ba lii nga xam ne mooy càcc gi nga xam ne moom moo lëmbee jur gi gouvernement bi jóg ci te it njiitu réew mi lancé na programme bu am solo boobu bi nga xam ni mooy fexe ba ndox mi yemb te ñu koy tuddee Promoren njiitu réew mi lancé na ko ca bis booba ci jumtukaayu xarala yi it njiitu réew mi lancé na li ñuy tuddee New Deal technologique te muy li nga xam ne mooy fexe ba jumtukaayu xarala yi law ci Sénégal gépp ba bépp service boo xam ne yaa ngi ci réew mi ñu lëkkale leen. Premier ministre moom waxtaanee na plan boobu nga xam ne moom la njiitu réew mi taxawal te ñu tuddee ko plan Diomaye pour la Casamance te it wane na ni ñi ngi doxal bu baax ndaxte téeméeri dërëm yoo jël fanweer yi ak juróom-ñaar ak lu ci topp jot nañ ko cee dépensé ci budget bi nga xam ne toll na ci ñaar fukki milliards ak ñaar yu toftal juróom-ñaar téeméeri million. njiitu jëwriñ yi wax na ministre yi ne dina leen dajale ñu xool nan la ñuy def ba problème yi nga xam ne ñoom ñoo am ci wàllu taxawal plan Diomaye boobu ñu fexe ba wutal ko saafara. lii nga xam ne nag moo aju ci waxtaanu jàmm yi nga xam ne moom la président de la République bëgg ci diggante gouvernement bi ak syndicat yi ak patronat bi njiitu jëwriñ yi dina dajale syndicat yeeg patronat bi ci alxamis ji waxtaan ak ñoom ngir jàmm am ci réew mi ndax jàmm ci la lépp xaj. loolu mooy li ñu leen indiloon tey ci waxtaan wi noo ngi leen di gërëm di leen sant wasalaam.